أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi mbaa yéen gis jàmm ñu ngi leen di nuyu waaw ku ci nekk turam ak santam di leen masawu li am Sénégal ni présentement ak fi mbir yi egg tey jii di ko rek sànni ay kàddu boo xoolee sax temps yëpp dama newoon dama xawoon noppi bàyyi mbir yi jàll ba xool fan lay mujj daal mais fi mu toll nii moom présentement je pense que jot nañu xaw wax tuuti comme ni ma ko taamee habitude di ko waxee nag borom xel yi laay waxal borom xel yi laay waxal je m'adresse à ceux qui prennent souvent le temps ak watu yàlla na la yàlla fay merci Modou Nguer waaw dama bëgg rek fàttali bëgg naa wax nag ci leadership bi ci li xew d'abord ensuite ci leadership politique bi de manière générale lan mooy seen rôle seen responsabilité ci li am parce que tamit Makhtar Cissé am na ñu jot a perdre seen bakkan mu nekk lu déplorable wax dëgg yàlla Mansour kay donc bu ma gisee am ñu ci perdre seen bakkan démb am na ku ñu surtout xale bi ñu tiré bal ci bopp xaw ma bal la xaw ma je pouvais pas me retenir quoi affaire bi ça m'a trop fait mal parce que damaa gëj Sénégal am ay raq yoo xam ne bi ngay génn Sénégal âge boobu la ñu amoon donc màgg nañ si diggante bi mais âge boobu nga leen di xoolee ba léegi donc ñoom ngay gis xam nga ñoom ngay gis quoi Rasoul Bamba mu nekk nag lu dommage quoi ay xale yoo xam ni ndeysaan dama gis ci Auchan yi j'ai l'impression que dañoo xiif xale yi parce que ay bureetu lekk ñu bëri lekk la ñu yor Jili Fall ñu bëri lekk ay li ma gis laay wax xam nga peut-être am na leneen donc waxuma nag damay encourager loolu aussi mais c'est juste que li ñu gis ci kaw xam nga ak li ñu si metti mu dommage mu mënoon ñàkk donc li ñu yàgg a wax fii rek loolu la ñuy waxaat ñu yàgg a waxoon nañ leen peut-être nag parfois nit ñi benn nopp bu sélective la ñuy dégloo mais yàlla dafay def ni li ñu waxoon rek mooy ñëwaat li ñu waxoon lii mooy boo waxee ñu naan da ngaa bañ Sonko da ngaa bañ kële da ngaa mais alors que moo ngi nii léegi Ndiaga Diouf dem na ana ñoom Mamadou Diop léegi liste bi moo ngi nii yokkaat nañ ci ñeneen boo waxee ñu non da nga bañ Macky Sall da nga bañ kii da nga bañ Macky Sall sax moom mooy loolu xam ngeen yéen a ma gën a xam nga nit du bañ nit mais bon xam nga li may wax par rapport ak ñoom li ñuy dawal donc tout le temps bu problème amee nit ñoo si ñàkk pauvre yi ñoo ci ñàkk seen bakkan mooy ñi may woowee les soldats inconnus Pape les soldats inconnus mooy ñi nga xam ni chaque fois ñoom ñooy nekk ci front bi ay photo ngay gis benn xale poster bu nice benn xale di sànni xeer ni photo ko mu rafet xam nga mooy daw mooy circuler moom mooy symboliser révolution boobu mais c'est un soldat inconnu après ñi ci des ñoom ñooy dem ci télé ak rajo yi le lendemain xoolal foo leen di xamee non dañu organiser marche le temps conférence de presse il s'arrange pour que caméra yi ñëw quoi léegi nag bon Ousmane Sonko moom dañ koy ñaanal wax dëgg yàlla am na lu bëri yéen a ma gën a xam d'accord moon ak moom mais wax dëgg yàlla yéenewu ma ko tamit li ko dal nii yéenewu ma ko xam nga dañu wax dëgg du ñu ñooy décider li ko dal nii bon depuis le début li ko dal depuis le début kenn yéenewu ko mais bon benn instant nag nit il vaut mieux nga wax ak moom dëgg nga wax ak moom même bu fekkee di dëgg booy wax bëgguñu ko dégg moo gën ñu dem ba mu mujjee fii quoi parce que am na yoo xam te mënoon na ñàkk wax dëgg yàlla mënoon na ñàkk dañuy waxante dëgg gars yi li Souleymane Faye woy mooy dëgg borom yat du xeex ak borom fetal benn instant booy nee naa leen insisté naa ci xool leen exemple Tunisie Ben Ali ni ñu ko tëbalee xeer kenn sànniwul xeer kenn laqul kenn tojul xool leen Égypte Moubarak xool leen même Maliens yi keroog kenn tojul dara
kenn tojul kenn deful te pourtant ils ont réussi à dégager affaire bi. Il faut 10 millions de Sénégalais bu ñu taxawee ci mbedd bi amul ko ko mën résister wax naa leen loolu moo tax bi mouvement Y'en a marre amee doole ñoom George Soros daw ñëw récupérer mouvement bi kill them before they grow parce que loolu mooy loolu rek ñoom jeunesse africaine yi benn bu ci yeewoo kenn bu yeewoo tey jii bu ñu ñuy réussiroon révolution bi génn fi Macky Sall mais dafay wàll yeneen pays africains donc Afrique dafay mujj nekk ci beneen niveau par rapport ak noot bi ci tubaab yi di noot par rapport ak suñu ressources yi ñu jël ñoom bëgguñu loolu donc bu le mouvement jógee wala dara rek ils vont tout faire pour récupérer ko corrompre ko mais ñun ñoo organiser wul parce que duñu waxante dëgg ñun suñu problème mooy boo farul ak man rek danga maa bañ boo farul ak man ci ay points maanaam partagé woo yenn points ak man automatiquement danga maa bañ bu dul Macky Sall rek kële la tey ma leen doon ngeen may wax ay Thierno Alassane Sall waaw da nga bëgg sa leader bi lañ bëgg wala may leen juge dem waaw da nga ñu bëgg imposer Sonko moo fi nekk li ma leen doon wax tey am na moo am tey Sonko moo ngi prison mais soxla na yeneen amoon na ñeneen ñu waroon ñëw leadership bi dañ ko soxla affaire du benn nit moo koy gérer waxoon naa Sonko bàyyil ñoom Atepa nga dem joob ak ñële pour ñu mën ko organiser la pour ñi taqul tey jii kan moo fi jóg di deewal Khalifa Sall kenn du deewal Khalifa Sall kan moo fi deewal yenn gars yi doo leen deewal mais am na ñoo xam clean nañu ay ñoom juge dem ñoom ñooñu dañoo clean quoi xam nga sacrifier nañ seen liggéey pour sénégalais yi ñooñu loolu la ñuy wax depuis le début mais tey jii parce que nee naa généraux yi warul nekk kenn bu kenn daanoo keneen jóg parce que dañoo soxla ñu gérer leadership bi problème de leadership moo am te pour ñu comprendre loolu il faut ñu dellu suñu diine nañu dellu suñu diine tey jii li am tey dafay wane ñun politiciens suñu politiciens yi de manière générale nu ñuy defee ni mu amee problème ñun tamit ni ñu leen di comprendre ni ñu leen di ànd ak ñoom souvent day xaw a am ay problème quoi day am problème pourquoi dama leen di jox benn exemple yéen a ngi fàttaliwu la conquête de la Mecque yàlla bi mu Rasulullah salaam bi mu conquérir Makka ñetti mbir la wax mu ne ku taxaw ci haram bi ci kaaba gi te rëcc nga kenn du la def dara mu ne ku taxaw ku tuub nekkaat jullit rëcc nga mais xam lan la ci teg ku dugg kër Abu Sufyaan rëcc nga kan mooy Abu Sufyaan dafa bokk ci top saxaaba yi non bokkul ci top saxaaba yi doon jox ma tuub ay Badar sax moom ay stratégie woom ni muy fexee ba rawale caravane beeg yooyu même pas wax yu sax foofu mais Rasulullah sax du waxantu ci ay hasard du ay hasard du wax bi du hasard bien que Alabas moo ko jox conseil mais du hasard foofu li ñu war a comprendre rek lenn kese la xam nga bon entre parenthèses instant bi du moment ay critiquer ay Sonko wala critiquer non instant bi moom bu ñu mënul kii duñu critiquer quoi duñ fi wax li ñu doon wax nañ ko jamono yooyu pour kii mais moment bi moment soutien moo mën a nekk loolu moom il faut mu leer parce que tamit lu mu garaaw Sonko moo ñu gënal le camp d'en face bi quoi xam nga 1 million de fois sax lu mu garaaw loolu moom il faut mu leer ci bopp ñëpp ok donc Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu ne kër Abu Sufyaan mais Abu Sufyaan moom mooy papay Muawiya yàlla def na ci ñoom politique c'est de bons politiciens loolu la yàlla def ci ñoom ok Ali ibn Abi Talib yeneen sahaaba yi ñu bëri ñu nekkoon kufaar ñu nekkoon fi kii yu bëri ñoom ñëpp de seen dëkk mënuñu ko gérer dafa am problème dafa am ay révolte Syrie rek moo amul révolte kan moo ko gérer mooy Muawiya moom rek moo amul kii parce que c'était un bon politicien donc affaire bi du jub kese quoi mais da ngay jub mais il faut aussi nga nekk un bon politicien quoi nga xam kañ ngay wax ak nit ñi nooy gérer nit ñi ak li ngay wax lan la ak fan ngay waxee ak nooy waxee am na yoo xam ne boo ko waxee rek après fitna bi muy indi mooy nekk problème mooy timing ak location lan ngay wax ci ban time à quel moment nga war a wax lan nga war a wax quoi ok loolu dafa am solo te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wane na ko jàngal nañu ko gis nañu Muawiya moo tax tey ñun sax ñu nekk fa la yàlla jaaral ba ñu nekk jullit sax parce que après lan la ba ci Omeyyades yi l'islam gën a am doole ni ñu conquérir lu ci gën a bëri foofu lañ ko yàlla jaarale xam nga
loolu parenthèse pour ngeen comprendre côté leadership bi xam nga mënuñu ñëw di xeex Macky Sall te organiser wuñu il faut que peuple bi mu nekk loo xam ni vraiment ñi préparer nañu esprit nit yi pourquoi parce que tey jii xool leen dem toj ay Auchan boo tojee Auchan mais waa Auchan dañoo am assurance toi bi ngeen dafa lii yëngal na leen mais yëngalu leen parce que cette assurance moo leen di fay léegi nag kan moo doon liggéeyee Auchan c'est suñuy frère lañu ak suñuy kii même bu ñuy xeex tubaab yi dañu war a xeexee xel mënuñ ñëw rek naan way violence affaire yooyu yaa ñëw rek tas non mënul demee noonu c'est pas possible tey gis nañ conséquences yi ah am na ñoo xam tey ci suñuy frère perte nañ seen liggéey tey beneen bi mooy les mouvements de foule là tout le temps Iblis day nekk ci biir moo tax mouvement de foule il faut ñu def warul violent jamonoy yonent bi alxuraan bi gis ngeen yàlla won nañu ne Iblis day jël forme nit ñëw taxaw yow waa jooju taxaw noonu nga gis nga dafa ne benn Sénégal est-ce que du Iblis moo taxaw noonu est-ce que du benn jinne comme ñoom la di gën na ba ñu toj fële moo tax yooyu dafa dangereux mënu ko contrôler kenn mënu ko contrôler booy marche wala dara nombre bi moo am solo ba pare ñu ne dañu siéger benn kii pendant 1 mois pendant kii tant que président bi demul kenn du dem mais bu nekkee ay toj ay kii bon on comprend tamit gars yi en amont système éducatif bi dañ ko def de sorte que ñu bëri peut-être seen jàng soriwul noonu wala ñu bëri xamuñu yu bëri bon lan la ñu gis instant bi damaa xiif naa dugg Auchan boy rek la lu ma cob xam nga te ñoom ñoo koy tey aussi affamé jeunes yi juste pour loolu aussi ñoom ñoo koy def en amont bu yàgg ñoom la ñu préparé terrain bi ci loolu moo tax benn instant aussi xale yi bon da nga leen di comprendre tamit ba ils ont faim mais aussi yàq ñun en tant que jullit day amul am na benn aaya bu ma leen parce que dafa bokk samay aaya préféré mooy benn aaya bu nekk suratul Isra innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytan li rabbihi kafura right mu ne les gaspilleurs sont les frères des diables et le diable est ingrat envers son seigneur aaya boobu day ñëw di ñëwaat ñun bu fekkee ni ñun faale nañu li yàlla wax mais mënuñu yàq quoi mënuñu yàq loolu mooy amul yàq kuy képp ku yàq di nekkatoo yow Macky Sall yow sa borom la parce que nee na sont les frères des diables kan moo bëgg nangu ndax Macky Sall mu jaral la nga nekk frère du diable mais waruloo ko jaral donc nañu xool li ñuy toj li ñuy yàq toj et tout dret warul tuuru dret warul tuuru armée sénégalaise matuñu 10 millions c'est pas possible matuñu loolu mais nee leen sax benn jour waa Bignona teg leen affaire bi waa Bignona te samedi kii nañu daje Dakar ñëpp daje Dakar ful la ñu bëgg comme 1 million marche bu kii créé woon nu mu tudd sax encore allemand bi buubaa xam nga Louis Farrakhan 1 million marche bi bon gars yi jël ci moom lañ ko jëlee bien sûr moom moo ñoom ñoo black yi ñoo fi créé woon quoi 1 million marche right mais lan lañ def noiru kii bi yëpp ñoo doxandoo dem fële Maison Blanche ñoom ñëpp a doxandoo dem Washington noir yi nekk Alabama noir yi nekk Chicago noir yi nekk black yëpp ñoo daje ñu def mais affaire bi am doole ba nit ñi téye tur bi quoi 1 million marche est-ce que dañoo toj dara tojuñu dara te xoolal affaire bi day bàyyi ay traces quoi donc mbir mi tamit beneen bi mooy am na si ñoo xam ne ñoom El Hadj Diop ay agresseur lañu lamb bu amee lamb anyway ñoom occasion mbooloo rek la ñuy xaar parce que ñoom ay bandi lañu quoi quelque part ay defkatu lu bon lañu occasion la ñuy xaar mooy lan ñu problème am wala sumol amin groupe am ñu ne waaye lamb bi tas na wala marché bi tas na wala tey dañu marche ñu profiter ñoom pour saccager pour sàcc dañ ciy profiter pour sàcc bu ñu sàccee léegi kan la ñuy blâmer instant bi ku bëgg a jàppale Ousmane Sonko waroo violent parce que Macky Sall piège am affaire yëpp nag ci compte Sonko la ko doon a teg après waroo yàq mais ñooñu ñoom boobu ñu bëri dañu dox nii mais faale wuñu Sonko faale wuñu sax politique seen yoon nekkul ci yooyu waaye xoolal dem régler sama moon yi fële ñoom loolu moo leen tax a jóg loolu rek mooy seen yitte quoi donc ñooñu dañu rax ci biir beneen bi mooy ñoom Macky Sall gars yi yéen a ngi ne keroog c'est vrai que bon bu nekkuma Sénégal d'après ñun li ñu dégg gars yi dañoo fi ñu bëggoon jaarale Sonko dañoo tegoon ay nervi fële dafa am fu ñu tegoon ay nervi bëgg ko fa jaarloo right maintenant bu nekkee ñoom am nañu maay nu teg ay nervi du ma dugg si ay détails par rapport ak loolu mais la moo di tere
mouvement yi nii ñoom ñu dugal fa seeni élément na toj leen yàq leen pour ñu gën a dugal Sonko ah da ngeen a xam ñi fa nekk lépp ñan la donc amul fenn foot violence bi amee nekkee avantage ci xeex bi amul fenn fu mu nekkee avantage fépp baaxul ci dara xale yi dee nañu am na ñu perte seen baxan fan lay mujj du mujj fenn politiciens yi la seen biir benn instant ñun ñooy peuple bi nañu protéger peuple tey jii Ndiaga Diouf bi mu fi génnee àdduna nee nañu Ablaye Wade moo yónnee ay nervi ñoom Ablaye Wade ñoo leen yónnee ñoom Ndiaga Diouf loolu la ñu wax ah kan moo rey Ndiaga Diouf du Barthélémy Dias quelques années plus tard gisul leen Barthélémy Dias ak Ablaye Wade toog ensemble papa nanga mel ni dara amul kan moo perte famille Ndiaga Diouf tey fàttewuñu Ndiaga Diouf ana Mamadou Diop fàtte nañ ko ana ñi ci des xoolal ñii gaa dee di xalaatal seen yaay yi par exemple lu ñuy subir tey instant bi xale yi daanu nii xoolal am na si ñoo xam ni dañu dem sax ba sax xoolal dañu booleendoo mere Macky Sall ak Sonko la ñuy booleendoo mere parce que li ñuy gis mooy seen doom dem na kii boo demul woon def lee peut-être sama doom du génn kër gi mooy nit rek bu jaaxlee wala donc amul avantage amul benn avantage li ñuy wax mooy lu mënta am parce que gars yi ñoo ngi naan nañ doggali Macky Sall gars yi wax naa leen encore une fois ba nañu bàyyi rêver surtout nag ñi nekk ci Amérique bi xam nga man benn instant damay naan nañu marche pacifique right mais man rus naa wallahi parce que loolu moom boole woon ak Souleymane Jules Diop en 2011 2012 gars yi dañu toog fii ne gars yi attaqué le palais dem na ngeen song palais bi mais man Makhtar mënuma nekk Amérique may leen booy dem leen ngeen toj wala ngeen loo xam ne da ngeen exposé seen bopp mën ngeen fa dee man ma toog Amérique mais mënul nekk lii dafa yomb xoolal damay ñëw teg samay boisson xool damay teg samay kii di naan à l'aise et tout xam nga booy yi amuñu lu ñu coob peut-être lii du fi dara bien sûr dëkk yi lii c'est rien du tout quoi yina sa du amin du dara xam nga li ma wax mais Sénégal am na ñoo xam dara la ci ñoom ñooñu lii nii la ñuy wut peut-être ñoom pour génn ci right mais am na ñoo amin gars yi man vraiment parfois da ngay am problème quoi mais ñi toog États-Unis Canada kii foo leen gis ci internet bi ñoo ngi bind affaire xamb non booy attaqué leen tey Macky Sall va souffrir vous tagg leen seen billet ngeen dem bàyyi leen booy yi ngeen di jaay ak seeni làmmiñ te ñii di wax ñëpp doo fa gis seen raq doo fa gis seen yaay doo fa gis seen papa doo fa gis seen dara parce que buzz rek la ñuy wut ku nekk da nga bëgg sa page Facebook ñi ñu ñëw visiter ko tu veux des vues tu veux que les gens remarquent que yow da nga engagé tu veux que ñu remarquer que tu es intelligent loolu ngay wut ku mu jaral xeex bi à ce point jaral na la dara terewu la nga dagg billet nga dem nga ànd ak petit frère yi ak suñu jarbaat yi nga ànd ak nga xeex yi bàyyi leen di dugal boy yi état dafa am doole gars yi ñun ñëpp ñun xam nga man moom dama leen di wax man Macky Sall commencement salaamaaleykum maaleykum salaam la guerre bi commencé quoi comprendre nga gëmuma ko quoi parce que gars yi ñëw leen non du ñu dem élection ñu nag premièrement mu voté woon sans carte d'identité right ba pare élection ñëw mu ne waaw xaw ma du ñu dem élection du ñu dem kii ak du ñu dem fële nu mu tudd sax campagne ak Ablaye Wade gars yi kii nii mu rocceeku dem campagne mais war na leen boppam loolu la politicien yi def ay détails yu ndaw mais doo la ko seetlu kooku nag ku def loolu li ngeen xeeb noonu jour boobu mais tey moo nekk am musiba bi boobu laa ne kii du waaja tey gis nañ ko noonu donc moom ñooñu noonu du ñu ay amin yi na seen du ñu bokkuñu quoi bokkuñu ok du ñu war nañ fi jóge quoi mais Macky Sall li ñuy wax moo yor doole bi instant bi jullit wala ku nekk loo mën a gëm sa première arme mooy duwaaw sa première arme musulman bi première arme mooy ñaan yàlla mais yàlla doo taxaw buntu baar ba di ko ñaan déjà war nga julli ci juróomi waxtu yi déjà pour commencer war nga julli juróomi waxtu yi pour ñaan mu mën la nangul sa ñaan loolu mooy première arme contre Macky Sall deuxième arme mais gars kii yooyu nga jëlee noonu nga sàcc ci Auchan bi mais loolu bu duggee sa biir bi fay ñaanee ñu nangu yàlla moom lu ko neex lay def
mais lan la yàlla di nangoo say ñaan bu fekkee ne yow da ngay tànc bi tubaab bi moomam loolu bu ko jël ah boo ñaanee ba pare boo defee duwaaw ba pare première arme bi boo ko géré ba pare deuxième arme bi mooy ñun wax naa leen combat bi Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall ah wala juge Dème wala ñi jub ñi am na ñu jub ok wala ku mënta nekk la Sénégal nga ne man politicien la mënoo porter combat mbedd bi moo ko war a porter bu ko mbedd mi porter ñoom ku ci falu après di nga ni mbedd mi am doole bii kat nekk mbedd mi nag moo am doole man boo fi décoller dañu daal sama kaw ça doit être porté par la rue ok mais la rue tamit dañ ko war a organiser pourquoi mënul organiser wu parce que mais crocodile affamé yi ñoo bëri ok gars yi ku ci nekk dama lay jox benn exemple waa gars yi am na ñoo xam ne ñoom nee nañ ñoom ñooy diriger xeex bi quoi ñoom ñooy diriger xeex bi ci ñoom kan moo gaañu kan nga ci gis Sénégal ñoom ñu gaañu à part ñëw gis coy yi après ñu jàpp leen yóbbu leen jeel anyway miin nañ jeel bi right bon xeex bi am fan lay commencé sa biir gàlle quoi bu nekkee yow dañ lay jeel chaque jour yaa ngi dem jeel mais est-ce que bàyyi nga dépense sa kër bu fekkee yow déjà amoo woon liggéey nan lay demee quoi donc yu ndaw yooyu ngeen di xool gars yi ñi leen di diriger ñan la ñi leen di dugal ci tooxi doone ba ñuy rey xale yi ñan la bàyyi leen xel ci détail yooyu xoolal ki nga xam ni tey jii dañu waxante dëgg quoi mais amul liggéey ah mais te pourtant am na wax ma ñi nga xam nag dañoo diplômé ut liggéey ba son jël ñi nga xam ne siw nañu gis nga ñenn ñu siw ñi foo kii ut liggéey gars yi nañ la jël parce que dañu naan yow da nga am làmmiñ anyway mais liggéeyuñu defuñu dara mais ñooñu mën nañ diriger xeex ñooñu war nañ leen wax booyee nañu attaqué Macky Sall gars mu yónni policier bi ñu rey booy xoolal booy léegi personne rey nañu leen après bu ñu reyee booy ba pare comme ni ma ko waxee sànq le lendemain ñoom ñooy demaat ci rajo yi télé kii ñoom la ñuy invité mais booy yi dee ñu fàttali leen nañu bañ a tombé ci il faut que ñëpp nekk des soldats inconnus mu nekk mouvement de masse révolution française benn tour ngay dégg Robespierre après dafa nekk président wala dafa nekk ministre wala boobu la disparaître même bu ñuy wax franc-maçon il a disparu après révolution yu gën a rëy am na révolution yu bëri xoolal ki ko diriger soit moom ki ko diriger ah ci kanam nga koy gis mooy diriger sol comme Fidel Castro bi muy dugg Cuba mooy gars yi 80 gars mi xam ngeen ni dañu nar a rey ñu ne foo dem ñoo ngi sa ginnaaw gars yi toog ñu dugg heureusement loolu la mooy leader mais leader bu leen nangu kenn di leen liit mais toog à l'aise yéen ngeen di rey seen bopp wala seen ndax te beneen affaire bi dafa am gis nga nit boo xamee la bu nekkee yow sa aduna ah mosoo xam lan mooy liggéey ba bëgg a dee jënd oto mosoo xam lan mooy yow plaisir boobu quoi mosoo xam lan moo nekk ci nga liggéey ba dee tabax kër yow xamoo ko sa life xamoo lan lay fiil mooy coono bi nga daj ba nga réaliser ko après yow xamoo loolu mais day yomb pour nga toj wallahi day yomb pour nga toj pour nga dem toj yëfu jàmbur non day yomb Cheikh naa jum xam na ndeysaan maa lay nuyu bu baax mon frère moom xam na coono bi fii la nekk pour mu toj oto jàmbur non problème lay nekk pour mu toj kër mais ñi nga xam ni xamuñu lan lay signifier galère ba pare li ma si metti mooy ñun suñu biir rajo mais gars yi amin même oto Macky Sall boo ko tojoo oto Macky Sall sa oto nga toj parce que Macky Sall bu nekkatul président mais oto bi du ko yóbbaale xanaa da koy yóbbu ci poche am yóbbaale oto bi donc yow président bi baax bi nga bëgg a topp après mooy hérité ci oto yooyu donc yow boo tojee oto Macky Sall mais sa oto nga toj beneen bi mooy dañu dem di toj ay télé Youssou Ndour mais gars yére seetaan télé Youssou Ndour noo leen xamee ni Youssou Ndour téléem lii ak lee moo fa am Youssou Ndour bu leen tagalee sabar bu garaaw no Dakar ne dort pas mais da ngeen di seetaan Youssou Ndour bu leen woowee Bercy mais da ngeen di dem Youssou Ndour jàkkaarloo Youssou Ndour mais Youssou Ndour après day am moom mooy encaissé jàkkaarloo yéen kan mooy raté jàkkaarloo yéen gars yi kenn du raté jàkkaarloo du dëgg ñëpp koy seetaan parce que damay dégg écho yi you know what I'm saying mais Youssou Ndour moo ko moom gars yi dañuy dew di dal Youssou Ndour bi nga xam ni moom xaritu dama wax contradiction yi nekk Sénégal Youssou Ndour xaritu Macky Sall la moom Macky Sall ñoo ànd right léegi moom télé bi bu doxee moom la dox
léegi ñu ne ñun dañoo créer Youssou Ndour mais en même temps secteur mais gars yi di nourrir télé Youssou Ndour parce que dañoo fan benn journaliste foofu wala bennoo fan benn chroniqueur parce que wax ko dëgg la xam nga mu nekk wax ko dëgg parce que moom moo leen di wax li ngeen bëgg a dégg sénégalais yi ki leen di wax li leen bëgg li ñu bëgg a dégg kooku may waxkatu dëgg bi ok demba dem salminiw mais yenn saay mais waa ji bu xamee ni sénégalais lii lañ bëgg a dégg mais discours yi mbeelooyu la leen di jaay balaa ngeen di comprendre nag bam mu rejoindre Macky Sall ñaata ñoo fa ay ñoom Tunkara ana ñoom Tunkara fii ana yenn gars yi dañuy ñëw xoolal promote non Tunkara guerrier la ñu wax yeneen gars yi journalistes yu bëri fii après lu tax ñuy mujjee après mujj système bi gars yi li ma bëgg wax mooy ñun lépp nous dans nous la d'abord man chaque fois loolu moo may indi problème man ak yéen tax man dama koy ñàkkante ba fay comprendre nga du ay saaga ak yooyu ñoo ñuy reer loo you know what time it is right mais bu doon suñu sago ñun peuple bi duñu réeroo ci dara réeroo nag mënul ñàkk dunia bi la mais ci l'essentiel duñ ci réeroo bu doon suñu sago nekk luñ fi candidat bi dëgg lañ fi nekkal ku ci def erreur ñu ne la erreur la du bañ lañ la bañ ne 2024 ñëwagul Ousmane Sonko bu defee erreur ne leen ko Ousmane Sonko lii erreur la juge dem bu defee erreur ne ko juge dem lii erreur la keneen bu defee Thierno Alassane keneen ku mën nga def erreur ñu dal ci kawam ne ko duñ la may dara xoolal dina def effort nan ni xoolal dina le temps ñoom ñu nekk président ay présidents yu parfait la ñuy nekk est-ce que seen bopp la ñuy nekkal président ñun la ñuy nekkal président donc on aura li gën a baax la ñuy am il faut ñu dur ak dafa mel ne nan la mel pour nga xam pour ngeen comprendre mooy boo bëggee sa doom jàng bu baax sa doom boo bëggee mu réussir mu dem indi la ay notes ay 2/20 ay médiocre mais di nga ko dóor wala di même boo ko dóorul di nga ko xas wala da nga koy bàyyi noonu naan non sama doom la gars garaaw mais parce que da nga ko bëgg da nga bëgg mu réussir ëllëg moment boobu noonu yow da nga koy dóor da ngay mettil xolam mais il faut muy demee noonu te tamit beneen affaire boo bëgg ñëw il faut ñu bàyyi benn jikko xoolal ñiy résumé opposition ci benn nit pouvoir ak opposition Macky Sall la contre Ousmane Sonko mais loolu bu kenn daanoo ji perte nañu il faut qu'on s'arrange à ce que mu bañ a nekk benn ñoom seen biir même si on doit le faire exprès ñu créer concurrence seen biir comme ça ñoom ñu gën a liggéey kenn du fuy damay ñëw Sonko ba waaw mais Sonko gars yi nice de yii mais Ousmane Sonko gars yi mais Thierno Alassane moo la ëpp xam-xam gars yi parce que xool li mu def fële wala mu ne Thierno Alassane non yow Sonko moo la gën a taxaw parce que Sonko il a fait lii la day tax moom bu fekkee ni bëgg na nekk number one day gën a def effort kan moo ciy gagné ñun peuple ñun ñoo ciy gagné donc il faut muy ñu tàmm loolu quoi ñu dem ak cet esprit là mais pas si c'est pas A rek c'est B bu ñuulul rek dafa weex il faut ñu génne loolu dañoo yàgg nax depuis Senghor dañ ñoo nax Abdou Diouf nax ñëpp ñu fi jaar dañ ñoo nax ba ñuy bëgg a dee ñu bëgg kon ne ñu nax waaye gars yi nañu wax dëgg nag yéen tamit moment bii nag du moment parce que maa ngi ñëw ne damay def live rek kii naan waaw am na benn ndaw su ne waaw Sonko comme kii nañ ko prison kon léegi kontaan nga mais comment man la mooy wrong with these people non du kii I mean parfois duñ comprendre quoi pourquoi benn affaire rek laa indi wax loolu damay je vais parler de moi gars yi bu ma bëggoon kenn daf maa gën a mën a wax ay wax yu neex nit yi mais da ngay wax yoo xam ni wóor na ay saaga moo la ciy fekk mais lan moo tax nga continuer wax bi quoi loolu rek doy na mais pourquoi gars yi di ko ne non mais ñi leen di wax yu leen neex yooyu mais est-ce que dem nañ Sénégal xeex ak yéen li leen di wax li ngeen bëgg a dégg ñoo ngi fii ay Canada ñoo ngi fii toog ne ni xoolal fu ñu defee benn même bu ñu defee benn publication il faut ñu jël seen photo ñoom jël benn photo gars yi indi si ndaw yooyu ngeen di xamee gars yi ñan ñooy def ego tripping ñan ñoo bëgg a siw ñan ñooy ñëw di leen wax affaire yu mieux la ñan ñoo yi doon sa ñun xam nañ lépp xam nañ ku nekk ci ginnaaw kan xam nañ loolu balaa ngeen koy xama dama leen déglu leen baax li ma leen di wax activistes yi di wax fii yëpp bëri wax ne leen léegi dañ leen defar émission en français déglu leen baax li ma leen wax de ne leen ñoom bu ñuy bind xam nga dafay nice français yi jub xocc la activistes yi ñi di wax ñi def live ñoom ñëpp laa wax de xam nga ñoom bu ñuy bind seen mur yi français yi jub la right français bi day nice da nga waaj c'est un grand intellectuel léegi ñoom nee leen
nañ leen defaral benn show en français wala ñu def au moins benn kii boo xam ni nañ invité kenn ñu def ko en français vous verrez le fossé qu'il y a entre ñoom mënuñu sax construire dañ leen di nax parce que dafa am ñu nekk ci ginnaaw dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñoom nag you know what I'm saying dañu xaw a déclarer guerre quelque part quoi dañu déclarer guerre it's not gonna finish here gonna keep it flowing xam nga parenthèse la woon li ñuy wax daal mooy gars yi dëgg indépendance Sénégal lu baax ci Sénégal yombul nit ñi dañ cee dee wax leen ma aduna bi ma amee ba tey kan moo mës a xeex dëgg wala kii te souffrirul il faut mu am souffrance bu leen sonal seen bopp que ça soit côté peuple bi que ça soit côté leader yi que ça soit côté il faut souffrance am xam nga lu yomb baaxul lu yomb baaxul ngir yàlla dañ leen koy ñaan nag ngir yàlla lillahi wa rasuli bàyyi leen xaru bi quoi dañ leen koy ñaan booy surtout les jeunes frères ak suñu jarbaay ak suñu doom yi bàyyi leen xaru bi gars yi en face waa ji génneegul sax armée quoi dafa yor armée à sa disposition te waa ji ma gis ni he doesn't care yoonam nekk xam nga ndax yoonam nekk parce que dañ koy jox ay ordre ki koy jox ordre bombardé ñu tey def ñu Hiroshima ak Nagasaki du dara ci brol sagom sax na lay def mooy France ñu disparaître ñu jël suñu ressources yi ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw donc réveillons-nous mu xeex dafay am timing le bon timing mais doo ñàkkante bras de fer non dafa am moment yoo xam da nga naan booy garaaw yaa mën amul problème yaa mën xam nga xool yan arme la yor xam nga ñëw kii parce que d'après xoolal tey Sonko mu ngi prison tey ah mu ngi prison ah xoolal gars yi xaacu bi yëpp kenn demul dajji prison bi génne ko comme ni ñu koy gisee ci film yi parce que amuñu doole bi gars yi amuñu doole bi buñ fi jàppoon keneen tamit noonu lay demee Macky Sall lu mu def mais moo tax il faut que leader yi ñu teg ay stratégie yoo xam ni sax même peuple bi sax mën na am doo xam nu mu demee ñu lillaahi wa rasuuli bàyyi leen xaru bi quoi bàyyi leen xaru bi démb ba ma gisee photo yi ah ça m'a fait pleurer quoi ba ma gisee boy yi ni jam ay bal you know ça fait mal quoi te boy seen yoon nekku ci c'est des jeunes yoo xam ne ay innocents lañu ay victimes lañu école bi leen war a yóbbu ci école baax yóbbu école baax même terrain sport ñoom bu ñu war a fubalee seen koñ boy jël nañu lépp jaay ko def ko ay terrain jaay fi boy war a fubalee petit camp sax defaat nañ ko ay terrain boy fan la ñuy kiyee ñoo ngi may wax sànq Tamsir moo may expliqué ay boy Jakarta Thiès yenn boy ndeysaan mu ne da ngay gis ngoon bi ay boy yu bëri def Jakarta quoi di dawal di ñibbi quoi di xoslu mu ne wala boy dañu babi pour money bi ñu am xaalis bi ñu am ñu dem jënd ci Jakarta pour mën a xoslu wala yenn boy yi mu ne dañu nekk sa wet ah bu ñu nekkee sa wet grand nga joxe kaaw ñu ne grand amul looy yónni affaire parce que weccet boobu tellement kenn encadré wu leen si jàng kenn kii la loolu mooy priorité booy yooyu na ay victimes la ñu quelque part te loolu la ñu war a changer surtout pour les générations futures loolu moo war a changer instant bi gars yi ngir yàlla bàyyi leen toj yi ñun rek ñoo koy yëg bàyyi leen li ngeen di rajaxe bàyyi leen taal beeg toj bi ñun rek ñoo koy yëg ci ñun lay métti dañ leen di ñaan nag ngeen bàyyi loolu bàyyi leen violence bi gars yi instant bi côté bu nekkee viol ñoom ñoo ñu ëpp doole ok te encore une fois man du ma toog Amérique naan kenn demal nga dem Félix nee na Félix Diome en direct sur RTS loolu am na solo da ko gars yi dem déglu ci donc xam naa ma yemale fi live bi parce que xam gouvernement bi ñoom parce que man benn instant je suis confus dama leen wax raay je suis un peu confus tamit ba lekkee dëgg laa di wax affaire bi amin dama naan peut-être film la bu jeexagul quoi donc on va attendre quelques jours pour xool léegi moo tax yii dafa important déggu leen ministre bi lu muy wax xam nga incha allah nuyu naa leen bu baax waaye